bëgg naa leen siyaar leen si la nekk bàyyi nañ jàmm bu baax a baax waaw dañuy ñëw rek lu gàtt ñu indi leen vidéo bi nga xamante ni moo tax ñu wax ngeen déglu ko ñu présenté leen li nga xamante ni mooy suñu xalaat te vidéo bu am solo la nag ñu dem ci ñoom. boo gisee nun day nu daje fii tey lenn dong la sunu doom yi ak sunu nun xam naa ne sax nun wees nañu waaye sunu doom yi juddoog sunu sët yi nga xam ne dañoo bëgg a màgge wolof amul wolof nag ñu bëgg a feeñal ni wolof nag am na donc loolu la xeexunu xuloowunu waaye wolof am na ci ni nga xam ne noonu la ko jëw din waxe wane ni nun kat nun am nañu aw làkk nit lañu ñuy dund li ci jëkk ñoo xam ni ñoom ñëpp a yem nuroog ñoom am nañu aw làkk am fu nu dëkk woo xam ni nun doo nga ko am nun doo nga ko moom am ak lekk boo xam ne gi mën na nga wax ni kii lekk gu wolof la am ay yére yéen mën a wax ni yére yu wolof la am ab dénd mooy xam ni njàmbur ak kajoor ak yooyu nga xam ni ñu dëkke ko noo ko moom am na ni itam mbatit loo xam ne ni mënees na koo wax ci njongu mën na noo wax ni lii njong lu wolof la bu doon njam ñu wax ko bu dee takkum jabar ñu wax ko bu dee céetal la ñu wax ko bu dee ci poy la am nañu poy yoo xam ne nun dong nga ko am sunu poyum bopp la bu dee ci xam-xam nag xam-xam bépp boo xam ne bii jëm na ci xam-xam wolof bokk na ca am na xam-xam yooyu kon ay léewan waaso la ni waaso yëpp waaye li mu gën a nekk ni waaso yëpp sax boo doon topp waaso yi mën na am sax yoo xam ne balaa yàgg dootoo leen seen waaye wii waaso wii dañ koy topp ci boo seetee ci boroom xam-xam yi nga xam ne bind nañu te wàcc ko fi te ñu gëm leen yu ci ëpp dana la wax ni wolof day dem ba ca misara gu jëkk ga muy Égypte bu dul dara sax ndax sunu jàmbar jii di tey nu bëgg koo dindi ci nun muy Cheikh Anta Diop lim ci wax dafa doy sëkk nun waruñu woon taxaw fii sax di wax waaye boo tiitaange gi mooy Cheikh Anta Diop ci boppam sax ñu ngi ko bëgg a dindi ci nun yóbbu ko ci nunati maanaam ñu séddale nu ñaar maanaam wolof yi ak lébu gi ñu séddale ko léegi jëlee ko ci wolof yi dugal ko ci lébu ngir na saxal nu wala boole noog yu demee noonu boo gisee daal sunu ànd bii ànd nu xeex ànd nu xuloo li nuy ànd daal mooy xamal ñi wolof yi rek naan koy bëgg a xamal sax xamal wolof yi ni ñoom day am nanu bu leen nangooti wala bu nu nangooti kenn ku leen ni amu leen ci lii kenn ku ci nekk jàng sa bopp nag ndax xam sa bopp dafa gën ku la woo war a wax la ko danoo war a xam sunu bopp xam sunu lépp lii lépp nag ñuy wax tey jii lu ci nekk am na foo xam ne fii am na gongi kuwaay maanaam ku bëgg dara ci ak leeral mën nga noo woo wala nga jokk ak nun bu dee journaliste la bu dee lu mu mënti doon ñu jox la ci kayit yi nga xam ne wala firnde yi nga xam ne moom la ñu am ci di dëggal lii ñu wax ni loolu rek ndax histoire boo gis am na ñu ko wax mooy histoire u nettali wala histoire u bind bu dee nettali manees naa nettali mën na noo dem ci nettali bi ba wane ne nun am nanu bu dee ci bind la mooy bindkat yi nga xam ne bind nañ yëpp ci réew mi nga xam ne bind nañ ci waasoy réew mi wane na ni nun am nanu day am na ci ñoo xam ne sax danoo wane ni nun dong sax noo am loolu nag bu amee noonu ba am ñoo xam ne ñii danoo jàpp ni ñoom ak xawma nag loo leen dal waaye jàpp ni nun dañoo war a génnee ci yëf yi nun nag duñ ko nangu loolu rek a tax nu taxaw di waxtaane loolu. kon nag yéen a ko déggandoo kàddu yu am solo moom la ñu yëkkati noonu nga war a bàyyi xel ne olof ñuy toog naan olof amul dañuy siisu ay siisu man lañ te am na ñoo xam ne ñu ngi biir Sénégal gii nii ni nga xamante ni noonu lay Ousmane Sonko du def opposant bi bu waree gars yi mer su toogee si bàyyi yëngu gars yi mer lu mu wax gars yi mer noonu lay olof di def seen xol yi biir Sénégal te olof nag comme yàlla moo ko wàccee Sénégal dem ba ñun ñëpp ñu di ko wax nañ nangu ne olof bu am la comme ñu làkk yëpp amee mais tey bu fekkee ne yow saa boo déggee ku wax olof sa xol di xat nga mel ni opposant yu Sénégal da ngay sonn lu yàlla def danga koy nangu man maa ngi nii olof laa di wax olof te maa ngi fii Casamance nekk ak joolaa yi lu mat depuis 2015 ba léegi maa ngi ci këri joolaa yi si laa nekk
dem ba maîtriser seen langue ba dégg seen langue déranger wul ma déranger wu ma la kon loolu mooy Sénégal te Sénégal jàmm moo fi am jàmm moo fi xaj kon da ngeen ni yaatal xol yi xam ne ni olof la fi yàlla teg keneen ku dégg beneen langue mu neex la nga wax ko loolu dara nekku ci mais toog fii nii bëgg naan ay olof amul olof lii olof yi jàmm rek lañ am te jàmm rek la ñuy may askan bi yëpp jërë ngeen jëf